yalla teggil na tiis ay jaamam yombalal leen ci lu bari ci ay atte ngir mbir yi leen di gaar waaye tamit ay ngant bokk na ci loolu ci koor yalla teggil na tiis képp ku lekk ci bëccëkub koor fekkoon ko mu fàtte yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne képp ku lekk fekkoon ko mu woor na mottali kooram ngir yàlla moo ko leele moo ko nandal képp ku mënta woor ngir feebar bu dul wér wala book mu diis ci moom ngir mage dafay dal di dog mu leele bés bu nekk miskiin loolu di wuutal koor gi ka gis deretub règle wala deretub wasin dafa war ci ñoom ñu dal di dog ka ëmb wala kay nàmpal tiital boppam wala xale bi may nañ leen ñu dal di dog ngir yombalal leen moom ak xale bi képp ku tukki tukki bu koy may mu wàññi julli may nañ ko mu dog waaye ñoom ñépp nag dafa war ci ñoom ñu dal di koy fayaat ci yeneeni fan ka feebar feebar bay wér mbiram dafay dellu si ñetti mbir mu bañ a diis ci moom te du ko lor dafa war ci moom mu dal di woor mu diis ci moom waaye du ko lor sib nañ mu dal di woor na jël la ko yàlla yombalal wala koor gi di ko lor bu ko defee dafay xaraam foofu mu dal di woor ngir yàlla moo wax bu leen rey seen bopp ngir yàlla kat ku am yërmandeli ci yéen.